jublu laa wax ne la kon sant yombul ndax bu ñu nemmi ko ci biir xasida yi sax daanaka lu ci ëpp sant lay jiital ndax wala mi ca naxjul xadaayil xaaj sax ma ngi koy sante bu doy waar sant bu kéemaane ndax ma nga noon alhamdulillahi la si xasa daama xaay ibli wa kaana li wan sala mboolem xaaji cant yi day ñaan na yàlla mi nga xam ne suturaal na samay ayib tey yëmut ca loola waaye nekk na di ma dimbali nga xam ne lépp ci xeetu sant la kon màggal gi yëpp bu ko wootee daan ne ñëw leen santale ma ci yàlla ngir liggéey bi mu doon defal sama borom ba sama borom gërëm ko ci kon loolu war nañ caa def teewlu te santale ko bu baax ci alquran ak xasida ak sellal bu baax dikkin weeg jëfin bi te it mu digli woon ci ne bu leen xeeb ginaar te bu leen yéen giléem kon loola kat dam ci jubloon moo di kenn ku ci ne na nga ko mënee rek te yéege ko ni nga defe ko ni bu ñee màggal nag la jiitu ca màggal nag moo di alquran ak xasida mooy la ci jiitu ci sant ndax daf ne jàng alquran jàng xasida berne kon benn waxtu manqué ci ñett yi mu wax ndax loolu lay jéemaat imaan ci iman islam ihsan rek ci lay delluwaat jàng alquran jàng xasida benn mooy iman islam ihsan iman ja mooy taxaw taxawaayu alquran ja islam ja mooy taxaw taxawaayu xasida yi ihsan ja mooy taxaw taxawaayu teraanga bi nga xam ne ko war a teral gan yi ñu dikk bu baax it ci dëkkam bii nga xam ne Sëriñ Musaa Ka neen yéen ba ngeen fubbee ak la daal yi te attanuñ ko wax fab raw gaaya kon loolu duñ ñu njëkkante sëriñ bi jot ci ñu ne dafa amul jënd waaye am natt la buñ natt woon teg ko fële ku ci ne ñu laaj la nga nangu ne mënoo sëriñ bi ne moo man moo tax Sëriñ Musaa Ka naan yéen ba ngeen fubbee ak la daal yi te attanuñ ko moo fab raw gaaya waaw kon ci lañ ko jagleele taalibeem yi jagleele ko ci dëkkam bii moo tax yéen ñi nga xam ne da ngeen a dëkk ci dëkku Touba bii daal maa ngi leen di wax ne leen du seenu njàmbaar moo tax ngeen dëkk fi tawfeexu sëriñ bi ak ndimbalam rek a tax ngeen dëkk fi ndax Sëriñ Touba de daana wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a dëkk ci dëkku Touba bii seenuk am ajuwut ci seenub liggéey seenub dugg àjjana ajuwut ci seenub jaamu yàlla wax jooja nag dafa mat a dégg bu baax ndax Touba benn titre foncier la génn kër la kon nag na ngeen yëg ne bépp place bu ngeen mën a gis wala gépp kër bu ngeen mën a gis rek ci génn kër gi la ne kër nag boo ca nekkee te bëgg saw nekkee neex danga fay nekkee na neex borom kër ga te borom kër gi neen rek la bëgg ko fi nekk mooy toppi ndigal bàyyi tere kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a dëkk ci dëkku Touba bi daal na ngeen wattuwaat bu baax a baax lii nga xam ne sëriñ bi leeral na ko mooy yéen ñi dëkk ci dëkku Touba bi la wax seenu am aju ci seenu liggéey seenu dugg àjjana aju ci seenu njaam yàlla ba noppi sëriñ Musaa Ka tegaat ci daane menn mbaar Touba moo gën junni kër Ndakaaru kon Touba dëkk bu sell la dëkk bu màgg bu tedd boo xamante ne bi Sëriñ Touba fii la woote ngir ñu santale ko fi yàlla sant yàlla ga nag buñ ko waxee dara jiitu ci alquran moo tax tey jii lii ñu koy defee ci daare alquran ji ndax wax dëgg yàlla xale yi ngeen di gis ñëpp yàlla dafa dogal ñu di ci liggéeyal Sëriñ Touba bu baax a baax ci alquran ji ndax gone moom day ku ne te it ku ne moom lu ne da caane te it gis nañ ne liggéey bi gën a màgg te gën a foor moo di jàngale alquran ndax Sëriñ Touba sax daana ko wax nag daana wax ne su fekkoon ne dañ ne cat mënut a ñàkk de lay sama cat mooy ñàkk gi ma ñàkk toog ci dëkku Touba bi di fi jàngale alquran kon ñi nga xam ne yàlla taw feexal na leen daal ñu nekk ci dëkku Touba bii dafay jàngale alquran nañ yëg ne loolu moom taw feexi sëriñ bi rek la ak ndimbalul yàlla waaye du seenu man du seenu njàmbaar waaw te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki jàngale ki jàng ba noppi di jàngale loola tax sax nag du tax mukk ki jàngale mukk jàpp ne mooy ki gën waaye na jàpp ne rek wax la juñ fa wax rek ni feeg ma nga cal wala rek moom wax ja daal mooy boroom waaye moom bu mu jàpp mukk ne mooy ki gën ndax àddina day société bu ñee nekkee ca waar wee di doxal da ngay ne ci yeneen waar waaye Sëriñ Tuubaa ku fonkoon alquran la te teg ko ci bërëb lool ndax wax nañ ne de tubaab bi yóbbu na ko juróom-ñaari at ak lu topp fu ne dugal nañ ko fa fitna junne teg nañ ko waaye bis kenn ci tubaab yi ku ñor daan ne benn mag ana sëriñ bi lu mu gënoon a bëgg ñu defal ko mag ma ne leen alxuraan de xam naa ne fonkoon na ko lool xam naa ne ko ku wutaloon de dana bég lool tubaab yi dem defarlu kaamil bu mucc ayib ñëw jox ko Sëriñ Tuubaa ne leen waatoon naa ci yàlla ne day
du ngeen ma jox mukk lu may nangu waaye lii dinaa ko nangu ngir mooy doon seere ëllëg sama digg ak yéen kon loolu rek da nga ciy jànge bu baax a baax fonk alquran kon ci lu ne daal nga ko ci lu ne alquran daal moo ko jaral lu ne ba tax na mu naan yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili waaw lépp kon màggal gi daal la ci jiitu moom mooy jàng alquran te sellal ko nañu yëg ne tamit màggal gi mbir la moo xam ne moom képp koo xamante ne bii taxaw nga ngir fas yéenee teral sëriñ bi ganam ñii sëriñ bi dana la jox loo ko defee ndax day mel ne gan ñii di ñëw ay ganama te moom mooy ki leen war a teral kon képp ku taxaw daal ngir fas yéene koo teral le ganam yii moom moo lay jox la nga ko defee la nga koy defee saa soo téyee say loxo nag moom dañ lay boole ca ñi ñuy berne moom waaye berne yi moom xaw bu dina am kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ Xaadim ñu ngi lay sant bu baax di rafetlu kàddu yi bu baax a baax am nañ mbégte lool nag di la ñaanal suñu borom defal la fan wu gudd ak wér defal ko mbokki taalibe yëpp si barke Xaadimal Mustafa wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin